jamsasuna busurana jamsasuna busurana jamsasuna busurana wala waruloon génn fi wala waaye nun dañoo jàpp ni sab sëriñ sab baay sab maam bu toogee ak yow di la dee bu dee da baax moo la tax a jóg da ngay nangu kàddu yooyu te xam ni yàgg sa njëriñ nga ciy gis moo tax noonu amuñu ci problème boobu kenn musul dégg ma àddu ci amuñu ci problème boobu parce que koo toogal mu ne la ragalal yàlla da nga war a sant yàlla koo toog mu ne la li ngay yóotu boo ko jotoo nit nii ak nii dalaa fàttali te balaa jamono di egsi kon ñun dañ ciy dellu sant yàlla amuñu ci benn xarma yàlla. ñetteel bi nag foofu laay daanee wala ñeenteel bi mooy gën leen dénkaat suñu bopp bi ñu mujjee ñëw fii la ñu waxtaan ngeen ne ñu ñëpp ngeen fi nekkal yàgg ngeen làq ay nit waaye léegi ubbeeku ngeen ñu ne leen déet làq leen ñu place ba ñoo ko moom. kii nag sama rakk la rek day xaar wala mu topp sama gannaaw ndax nee na ñetti weer laa ko magee waaye ñetti weer ba léegi baax na moom day topp ci rang bi rek waaye maa ne première position waaw di leen nuyu di leen gërëm bu baax di nuyu waa kër gi yëpp di jàllale suñu nuyu it ci suñu soppe sëñ Bass Porokhane ñu jottali ñu ko suñu nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf. sa xel am nga yaakaar ci am nañ ci yaakaar tuuti de ma ne am nañ ci yaakaar de tuuti ñaan yi ñu ngi àgg ba ci àll bi waaw te gàncax gi tabaar fa kàlla waaw xanaa am moom li ñuy wax rek jiw weeg matériel beeg yooyu moom mooy xaw a doy waar tuuti rek moo tax ñu ne nañ yeewi ñu nit nañ yeewi askan wi yi fa suwoon yëpp am ci ay gis-gis rek ngeen jégal ma nag man nag xam nga moom bu ma ñëwee ceew damay lu dama mën a wax xam nga lu tax bu dul dara tim damaa waxtaan ak sama kilifa Ablaye Wade mu am lu ma wax ci yow mu ñëw ñam la ca Porokhane xel mu rafet ba ma ne kii de su ma ñëwatee damay roor rek du ma wax damay déglu di taataan ñoo ñu sëñ bu baax kontaan nañu baax mbokk yi sëñ Basir bu baax yéen ñaar ñii yéen ñu tey lii yéen ñaar waaw ay gone lañu ñoom la ngeen di gis ak fi ngeen jaar waaw gisaguñ ci jaaraguñ dëgg la kon bu ngeen amee si moom yaakaar ngeen taxawu leen ba ñu déggoo ci lépp bañ a teqale kenn ku ne yéen sa morom ndam la yéen ñaar yéen a koy liggéey ñoo koy liggéey lépp xaame la bom ci diggante yi doxan ko yéen ñaar incha allah sunu jaaxalee ñu ñëw ci yow waaye Mbàkke ñoom nag neex nañoo digal bala nga ma mujjee yóbbante bal dama doon dugg day ñëw waaye bala may dugg day ñëw dugal naa ko ci noppam la ma la waxoo net ne kilifa ci këram mënul ñàkk nit génn ci kër gi dem tooñ nit dellu siwaat ci kër gi nga ne rek kër bi waaye fekk na borom yëgu ko te loolu ma waat te lu ma waat ci Serigne Touba dëgg la ma waat nit yëgu ko parce que am na loo xam ne su ma booleeg nit rek ba ma taamu kooku fësal sama bopp ci moom fekk na kooku am na nu mu mel ndax man la sa waajur defoon ci man ci gëm Serigne Touba parce que maam xarit yaay soxna May mu Serigne Touba daf doon wax ni surtout Serigne Touba gisu ci ku ci gën a gëm ku ci gën a ab ëpp taalibe Serigne Bassirou maam xarit Mbacke mooy yaayu soxna May te loolu mooy bàkkam sëñ Mourtala daf daan wax naan xaw ma lu ñu daan wax ci bés ci sëñ Moustapha ci bëgg kii mais sëñ Moussa ko raw ndax tam xarit la ko daan gane ji sëñ bi bunt bi daaw ko bàyyi kenn bu sëñ Mourtala ñu fekkee seede yooyu yëpp donc xam nañ ak taalibe mooy lan ci yow te wax dëgg yàlla neex nañu àndal neex nañu digal
waaw waaw te li nga ma waxoon it ni ma lu ci nekk nañ la ko wax nga jot li ma ko loolu yëgal naa leen ko dama koy waxaat ci sa kanam te buñ ma ko waxee it du ma leen yokkal du ma leen wàññil loo ma waxit ci ñoom du ma ko yokk du ma ko wàññi ndax dama ciy sawar ndax jàmm rek laa leen yéene moom mii keroog bi mbir mi amee woowu ma comme dañu jëlloo ay kër maa ànd ak sama taaw dem ba këram soxnaam toog ma ne ko sama taaw bii ma jëkk gis ci àdduna lu ma la yéene yàlla na ko bokk ak moom moo tax tam ma walanteerul te am na fu ma jaar am na lu ma yàlla defal yaa jàpp naa ni sax am na loo xam ne dootuma ko jaral ci àdduna ndax dootuma am lu ma amatul woon dootuma def lu ma defatul woon lu dëgg la am naa tuuti jikko rek waaye xam nga ko waalo bi mu ko jërëjëf Mbacke noo gisee yow lépp naa kaddu bi li ñuy wax ñëpp dégg naa ko bu ma ko doon wax dama koy bamtu rek dañu ñëw fii wàkkilu sa kanam tàllal la suñu loxo di la ñaanal damay sàkku ñu ñaanal la yow nga yàgg fi te wér ndax sa yàgg fi mooy njëriñu réew mi la ngay dox ci lu ñuy xamul ci jàmm ak salaam ci boole ci jàmmoo moo ëpp fuuf li nit ñi xam ci la ngay dox sa jëf lépp lu baax la sa jëf yëpp yiw la fu lëndëm nekk nga leeral xam naa la lu ëpp fanweeri at ba ma la xamee léegi sa dara soppeeku kenn du la xam di ko rëccu kenn du la xam di dellu ginnaaw kenn du la xam di juum yàlla nga fi sax yàlla nga ànd ak wér yàgg sa njaboot yëpp ku la xam-xam sa njaboot bu leen jàkk xam ne kii mooy wajuram te ku la gis jikkowal sa wajur moo nekk ci yow bàkke xol yi sedd na guy xel yi dal na te yaa ko waral jërëjëf jërëjëf Khalifa Sall nag ñu ñaanal ko bu baax ndax soxnaam moo tawat moom la yóbbu Paris moo tax sëriñ bi daal nee na ngeen ko ba jubóo rek nee naa ko man ñi ma mag ci jiitu moom nag yàlla natt ko mu bokk ci ñi ma mag ñetti weer
sazuna busurana jam sazuna